Modou Lo moom mooy roi des arènes man dama koy accepté parce que loolu la yàlla dogal te it du ma bokk ci nit yu koy soxore du ma bokk ci nit yu koy ŋàññee jamais parce que moo ko liggéey tey gannaaw yu mayum yàlla ak ñaanu waajuram moo ko liggéey ba yegg si fii kon moom ku ci wax ci loo xamante ni bu ëllëgee bu la ko solalee bu la ŋàññee bu mu la métti foofu laa ko mën a teg empereur dégg naa ci benn pa xaw ma tur bi la jàppatul mais nee na loolu yàgg na am kon ay trophée yi fam na pourquoi làmb war a mun a am ay 5 trophées 6 trophées yu bokkul war naa mën a nekk sama xalaat man en fait mais du ma ŋàññi mukk ni roi des arènes mooy c'est le meilleur loolu man weddu man loolu nangu naa ko man dëgg yàlla. roi bi mooy meilleur. waaw mais roi man ñun moom lañ fi fekk man empereur Aziz peut-être mi ngi créer loo xamante ni peut-être nit ñi man dama jàpp ni man bu Aziz créer tey jii Makan Meng mi war naa mën a créer beneen. waaw jël ceinture boobu tuddee ko leneen parce que loolu mooy développement làmb ñu waxuñ ci dëgg waa jàmbaar créer beneen trophée ni bii mooy trophée nangam parce que nit ñi dañuy toll foo xamante ni dañuy rêvé maa jël trophée nangam jëloon naa trophée nangam jël naa trophée nangam am na ñoo xamante ni dañuy bëre ba dee duñ jot roi des arènes waaye au moins sax ñu am sentiment jël trophée nangam te kan moo créé trophée boobu Makan moo créé fi bi Aziz créé na waa jàmbaar production créé nañ keneen ak keneen mën naa créé